nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV li dañu koy door rek après programme candidat bi di Bassirou Diomaye Faye ginnaaw bu mu bindee nag ab projet boo xamante ne rek sénégalais yu bëri doon nañ ko xaar ca sommaire ba nag ma ngi ca daal di def rek lépp loo xamante ne rek dafa yelloo ko suñu àq ak suñu réew ak engagement yi nga xamante ne rek daal di nañ koy am ñeel nag lii di africain wërngal këpp ba tey rek mu daal di cay yokk réforme yi nga xamante ne rek moom la suñu institution yi ak yenn ci engagement yi ak service su Afrique wërngal këpp rek boobu la dëkk def comme poñ ba ca njokk nag ba ca topp nag mu yoo def ko ci wàllum administratif performance bi nga xamante ne rek moom lay service sénégalais yi di doxee deuxième ba nag mu yokk ci nag wàllum koom-koom bi nga xamante ne rek souveraineté alimentaire la ñeel nag dund gi ba tey rek ci wàllum économie nag la mu daal di xam ne rek moo di ne nag programme moom boobu rek dina def transparent jëmale nag ci finance publique waaye nag bu boobaa rek ñu mën a am Sénégal boo xamante ne Sénégal bu nat lay doon Sénégal boo xamante ne dina bëri xëy lool ndax nag liggéey bi nga xamante ne rek ñu ci bëri ñu ngi koy daal di xeeb dina fexe ba ñoŋal ko bu ko defee rek lii di ndóol daal di fi jugee ko ba faw mu daal di ci yokk nag ci secteur primaire bi nga xamante ne rek dina garantir lépp loo xamante ne sécurité alimentaire la ñeel nag génération yi ak conséquences yi nga xamante ne rek mi ngi koy daal di am ba tey rek mu daal di ci yokk nag bu ko defee rek ñu mën a diviser bu baax économie nationale bi ba ca topp nag développement ci wàllum industriel bi nga xamante ne rek da koy basé ci transformation bi nga xamante ne rek moom suñu production yi ak promotion yi nga xamante ne rek dinañu ko def nag ci industrie yooyu nga xamante ne rek ci biir réew mi la daal di nekk chapitre 3 mu daal di cee yokk nag capital humain ak qualité de vie maanaam daal njàng moo xamante ne bu mucc ayib lay doon dina bokk nag ci li ko intéressé formation scientifique bu ànd ak qualité ak lépp loo xamante ne rek nit dina ko soxla pour monde bi nag jëm ca kanam muy wàllum liggéey ba tey rek boobu les projets nag nee na lii di système sanitaire bi nag ak protection sociale bi nag dinañ ci def kénta lay kattanam fexe rek ba nit ñi nag am vie bu stable waaye nag sénégalais yëpp mën a lekk ba suux di naan ba mandi am ndox mu set wecc wàllum set nag moom nee na dina ci gën a yokkul li nga xamante ne rek moom mooy énergie fiable bu durante bi nga xamante ne rek ci wàllu moderne la beneen bu ci topp nag nee na dina am nag gouvernance boo xamante ne rek territorial lay doon teg ko ci environnement boo xamante ne bu set te sell lay doon quatrième poñ ba mu daal di ci yokk nag lii di science technologie innovation infrastructure bu durable ba noppi rek ak recherche scientifique yi nga xamante ne rek jamono ji dinañu ko innover ci wàllum xarale waaye nag fexe rek ba développer lépp loo xamante ne rek économie la ci sunu biir réew ak infrastructure yi nga xamante ne rek ñu ci bëri jamono ji nag moom la ñu am ba tey rek si cinquième point ba ma ngi ciy wax nag lii di karange national bi nag ak international bi dina fexe rek ba lépp rek daal di mat ndax nag bu ñu amee karange ci biir réew mi rawatina sénégalais yi moo xam ci secteur tourisme lay doon ak biodiversité bi ak li nga xamante ne rek moom mooy suñu richesse ci wàllu cosaan ak aada ingéniosité bi nga xamante ne rek dinañu ko am ci wàllum napp mi ak mbay mi ak éducation bu xamante ne rek bu jar yoon la jëm ci wàllu sport compétitif ak lépp loo xamante ne rek dafa laal lii di socialisation ak lépp loo xamante ne rek diplomatique ak tourisme dina ko daal di joxe mu daal di cay yokk sénégalais sama mbokk samay àndandoor élection présidentielle yi nga xamante ne rek namm nañu ko amal ni ki ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février nekkul objectif rek pour fal ko waaye nag pour rek jëlee fi li nga xamante ne rek moom moo fi daal di nekkoon changé bi nga xamante ne rek moom mooy système politique bi rawatina nag temporalité bi nga xamante ne rek ñoom nañ ko ci langue politique bi xeex bi ak ŋaayoo bi la ca topp nag nee na nag bu boobaa rek dina def ay fondement yoo xamante ne rek sénégalais yi dinañ ci gis seen bopp ñu daal di def booloo waaye nag moom ci jëmi boppam nee na candidat changement la dafa ñëw pour changer nag système mu Sénégal mbir mu nu mel nag daal dina koy def ak titre bu noblesse waaye nag ñaari mandat yi nga xamante ne rek président sortant yi nag dinañu ko am boobu les projets nag dina am ak copp ndal ci lépp loo xamante ne rek coalition parti politique lay doon waaye nag nee na candidature am ci jëmi boppam rek dafay renouveler li nga xamante ne moom mooy méthode bu gouvernement bu bees ak rapport extérieur yi nga xamante ne rek jot nañu daal di koy respecté waaye respecté nag souveraineté nationale ak administration bi nga xamante ne rek jamono ji nu leen neex rek la ñuy utiliser seen pouvoir politique wàllum justice bi nga xamante ne rek jamono ji nag dafa soumise dina ko def mu daal di indépendante de njaxandaay ba tey rek mu daal di cay yokk ca boobu les programme am nag li nga xamante ne rek moom mooy respecté séparation pouvoir yi benn bu ci nekk rek li ci sa liggéey nanga ko mutal ba mu mutalee nee na nag candidature am ci élection présidentielle yi ñuy dem ci atum 2024 bi lee nag dina ko teg ci fondement yoo xamante ne yu leer lay doon teg ko ci institution de la république teg ko ci àq ak sañ-sañ teg ko nag ci lépp loo xamante ne rek dafa ñeel état bi koy dëgëral lépp rek mu bolante ko ci booloo nekk benn waaye nag fexe rek ba am ak ndëgër laay ci état nation yi ak indispensable bi nga xamante ne rek lii di développement moom mënu koo ñàkk ci biir réew mi ba tey rek
mu daal di yokk dina nag moom candidat am ci jëmi boppam rek bés bu ko nekkee rek dina wàññi lépp loo xamante ne fracture sociale la rawatina nag redynamisation ci service public yi ak lépp loo xamante ne rek cause de classement lay doon ci wàllum justice ak concitoyen ne na nag moom candidature am ci jëmi boppam rek ay idées yu bees idées yoo xamante ne lépp ak panafricanisme lay doon mu nekk gauche boo xamante ne rek lu bëri dinañ ko mu nekk nag mbir moo xamante ne rek lu bëri moom la ñu sàkk woon waaye nag ci wàllum politique dina ci maye lépp loo xamante ne souveraineté nationale lay doon bu nekkee nag ci matière gestion ressources naturelles lépp loo xamante ne rek diplomatie la ak défense ak sécurité maanaam karange dina fexe rek ba gañe ko bu ko defee ñu daal di am indépendance intégrale boo xamante ne rek du am benn maîtrise économique ci wàllum élevage ci napp gi moo xam ci mbay mi waaye nag lépp loo xamante ne rek bu ñu ko réaliser ci wàllum alimentaire nag dinañu suur maanaam mbay dundee lépp rek ñu def ko ci wàllum fiscal énergétique ak scientifique mu daal di cay yokk vive la République du Sénégal vive Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey rek ci poñ yi nga xamante ne rek daal dina ko cay wax am na lu mu ca wax lu ci mel ni renouveau institutionnel ak lii di engagement africain du ñàkk rek dinañ ci xusandiwaat ci yeneen i jotay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné ba cloche de notification ngir amaa yeneen info